kon ci gàttal bu ma la leen laaj dafay mel ni kon Dingiraay état bu Dingiraay moo jiitu état bu Bandiagara waaye dafa mel ni état bu Bandiagara moo gën a siiw lu waral loolu. xam nga Dingiraay fa la Cheikh Omarul Fouti tàmbalee def majalis ponkal yi di ko fa dégg di ñëw la Haute-Guinée la Basse-Guinée muy la Fouta Djallon ak voilà ba ñu commencé aussi di génn ci sous-région yi di ko seet si ponkal yi di ko fekk si quoi ci la commencé nag moom Cheikh Omarul Fouti di bay parce que attention bi mu ñëwee ba Tamba après son voyage bi mu ñibbisee ak mbir yi bi mu ñëwee ba Tamba dafa fekk benn buur bu ñuy wax Tamba Bukari Wilane yaa ngi kirij yaa ngi may kirij rek Tamba Bukari moo yilifoon Tambacounda ba Dingiraay xam na dégg nga ma Tamba Bukari mu ngi dëkkoon Tamba Socé Tamba Socé tey boo demee à Tambacounda quartier la fa may profité di nuyu Cerno Alpha Ly bu Tamba moom tamit di soppe Cheikh Omarul Fouti du boroom xam-xam di jàngalekat Cerno Alpha ziyaaratan ziyaaratu istimdaad nag macha allah bi mu ñëwee fekk booba dans le Ferlo fi ñuy wax le Ferlo dafa amoon benn waay bu fa nekkoon ñuy wax Ama Sampole genre buuru ceddo yooyu la woon sonal leen nag Tamba Bukari moomu moo xeex ak moom ba dàq ko génne ko Ferlo léegi nag de Tambacounda jusqu'à Dingiraay moo ko yilifoon kooku nag la Cheikh Omarul Foutiyu daan fay galak li ñuy tuddee impôt ci suufu Dingiraay moom la daan fay l'impôt muy bay ci suuf si di jàngale boole ko aussi di def li ñuy tuddee le commerce de l'or Cheikh Omar da daan génne woon or ci suuf yomboon na ko xam na dégg nga ma yomboon na ko lool moo tax ressources minières yi ñuy wax ci Afrique muy pétrole muy lu mu mën a doon moom annoncé woon na ko du ma ci xuus nag parce que thème boobu taxu ñoo jóg mais man bés dina ñëw dinaa ko beral thème spécial pour waxtaan ci tabarakallahu muy def bu bayee mu génnee li ñuy tuddee impôt bi ba pare dem ñu fay ko Tamba Bukari léegi dafay jël alal jëm ci gañe mu di ci jënd ay armes 13 ans yi mu def Dingiraay foofu la préparé woo boppam en armement li tax mu jóg Dingiraay parce que dañu dem ba nand loolu ñu bëgg ko désarmer attention de il n'a pas ouvert les hostilités mais gars yi dañ ko tooñ bëgg a dal ci kawam xaw ma ndax dégg nga ma loolu moo waral ces voyages yi nga daan dégg muy xotti ndox mi di dem ba Freetown di fa fekk les anglais ñu koy fay jaay fusil français yi attention il y avait la stratégie militaire Cheikh Omar dafa teg stratégie militaire ba mu dëgër bu ñu ko teg ci affaire baatin lépp noonu déedéet teg na stratégie militaire état bu Dingiraay dafa yéeme parce que Cheikh Omarul Foutiyu doole bi mu jógee Dingiraay la ko amee moo tax bi mu jógee kenn mënu ko woon téye fa la waajale boppam déggoo li ma la wax de Dingiraay jusqu'à Hamdalaay il a ravagé tous les royaumes bambara am na ci ay buur yoo xamante ni sax dañuy dégg ni par exemple masalan Cheikh Omar mi ngi Louga ñoom ñu kar ko Thiès jébbal ko seen bopp
jóge Dakar ci kar ko Thiès jébbal ko seen bopp am ñoo xam ne xeexul ak ñoom de ñoom ñoo ko ñëw jébbal seen bopp waaw loolu mooy ñëw jébbalu si moom rek moo tax danaa révéler benn affaire am na benn dëkk boo xamante ni mi ngi ci diggante Kaay ak Nioro du Sahel Cheikh Omar bi ñu déggee nii mu ngi ubbi dëkk yi ba jub dëkk boobu jigéen ñi dañoo ñëw fekk góor ñi fi ñu toog ñu dajale leen ci penc mi ñu leen dañoo bëggoon ngeen jox ñu gaño yi ñu takk ko comme mënalu leen Cheikh Omar dara mu ngi ravager royaume yi di ñëw fii bu jógee dëkk bi mu nekk bi mu ciy teg bii la ciy tegaat dañoo bëgg ngeen bàyyi ñu jël ko en charge bu soobee yàlla du teg tànkam fii jigéen ñi góor ñi may la ko mu ne dugg leen fatu leen ngeen may ñu jigéen ñi dañoo taraxlaayu wër dëkk bi Cheikh Omar bi mu ñëwee ba jub dëkk bi yaa ngi dégg ñu def ni leen seen ndey jure woon loolu moo tax mu dummóoyu leen ba tey tegul tànkam ci dëkk boobu mais ba ilaa yawmina haza dëkk boobu sondeel sax du fa tàkk déggoo ma de boo fa demee teg fa sa tànk da ngay gis ni même bu ñuy togg ci kaw la ñuy taal du ñu taal ci suuf lu gis nga man li ma xam ci Cheikh Omar ñemewu ma ko tudd parce que soo ko waxee nit ñi teg ko ci cadre fanatisme ñii weddi ko te luñ ci weddi alku man dem naa Nioro du Sahel mu am benn dëkk bu ñuy wax Nioro beneen Nioro la boo xam ne il est à 3 kilomètres de Nioro du Sahel ñu koy wax Nioro Togoundé Nioro googu ba ilaa yawmina haada soow du fa way jëlal ñu matuwaay yu war Wilane TV ànd ak Oustaz Babacar yi dem ba Nioro du Sahel man daal loolu maa ngi koy demandé képp ku bëgg Cheikh Omarul Foutiyou te am volonté jël disposition jël ma boole ma ak Oustaz Babacar ñu def liggéey bu am solo sur les traces de Cheikh Omarul Foutiyou. Sidi Wilane def nga lu am solo parce que nag yàlla dimbali na ma ak barke Cheikh Omar barke Cheikh El Hadj Malick parce que am na mission yoo xamante ni da ngay wax fi mu jógee man jóguma nii rek di toppatoo mbiru Cheikh Omar déedéet dama ko def ak isnu bu wér moo tax ma ni barke yàlla dimbali na ma barke Cheikh Omar barke Cheikh El Hadj Malick kenn mësuma sponsorisé parcours bi ma jaar yépp pour toppatoo ces traces kenn mësuma sponsorisé loolu moom yàlla dimbali na ma ci wallahu ala ma naqulu wakilun waaye billahi allazi la ilaha illa huwa masuma ci rencontré problème lu dul ñaari yoon danaa ko révéler tey ci sa émission benn bi mooy dama ñëw ci àllu bundu bi ma réer fa de 6 heures du matin à 9 heures du matin waxtu nawet ma jóge ci benn dëkk bu ñuy wax Diabougou montagne la ci suuf dex la su ma njaatigéen ni man nawet laa nekk du ma mun a ànd ak yow pour di la pousse ba ci tali bi fekk dama waroon a départ foofu pour dem Bakel lu doy waar laa lay révéler nii pour wax la Cheikh Omar képp kuy gëstu affaire am mu ngi sawet mu génn ak man booba ñax yi dañu jóg ba mat na sa taxawaay ñaar li may wax nii ñu ñëw ba ci benn sele bi yoon mu ni ma tracé bi toujours dee ko topp à droite bul mus a jàdd gauche mais boo tolloo ci bërëb sàngam garab yi bu leen laal waxtu bi romb leen ma ñëw ba fi mu ma wax xam nga gone Kajoor bul def lay bañ déggoo ma de surtout gone Tiwaawan nag ma ñëw ba egsi ci place bi mu ma wax ma daan ni garab gii de joxoñoon nañ ma ko ni ma boo bëggee sa yoon gaaw soo ñëwee damm ci socc ma damm ci socc comprendre nga
dama dox tuuti rek mën naa la wax ngëlëmte la quoi maanaam ma jekki-jekki gis ñax yi wër ma aw ma issue xaw ma ndax dégg nga ma aw ma issue ay ñax rek laay gis ma nekk ci àll boobu di tourner rond 9h du matin 6h du matin ba 9h ma xool sama montre gis ni 9h du matin jot na ma daal di gis xam nga da ngay gis ñuy samp ay bant yu gudd yow Saalum Saalum nga def ko genre mbaar bu nawet tolloo fenn fi ñoom ci la ñuy yéeg pour mën a sëpp tool bi xam nga fi may waxee ma daal di gis benn rek ma daal di yéeg ba ci kaw gis ñu lal basang foofu ma daal di toog daal di xaaral ma noppalu fii dama wéeru rek sama xel ni takk ci Cheikh Omarul Fouti ma dégg ñaanuma de li ma lay wax nii du ay ñaan de sama xel moo ñëw takk ci Cheikh Omarul Fouti ma dégg benn gaynaa ko mooy sàmm mu ngi naan tig di dàq benn nag di dàq ay nag quoi loolu laa jàpp daal ma daal di wàcc avant tout tamit xam naa dara te kenn tooñu ma benn bi ci des mooy aussi je sais m'orienter parce que je suis un soldat donc ma daal di jóg topp ko bruit bi fi muy jóge di xàll ñax yi di xàll ñax yi di xàll ñax yi li ma daj foofu nag ci diggante boobu duma ko révéler fii mais bi ma nee tëll ci laa gis àll boobu benn gaynaa ko mu jiital benn nag xaw ma ndax li ma dégg nga ko benn nag kese ci àll boobu ak ni mu toll benn nag bi ma ñëwee ba à sa hauteur mu ne ratt taxaw nag bi taxaw li doy waar mu làkk ma ci pulaar yow xanaa da ngaa réer foo jëm ma ne ko damaa réer mu ne ma foo jëm ma ne ko dëkk bi ñuy wax Koromaji laa bëgg a jot mu ne ma fi nga nekk àll la mais da nga réer mais fii nga génne gisoo fi dara mu posé ma boobu question fii nga génne gisoo fi dara ma ne ko déedéet mun ma xalaatal du ma révéler li ma gis fii nag mais ma wax ko mu daal di may sëlam après ni ma àll bii dafa am ay saay-saay ñoo la doon fooye noonu ñemewuñu la laal nag mais ñoo la doon fooye noonu loolu dund naa ko mooy premier pii bi mu teg ma ci yoon mu am lu mu jëflante ak man teg ma ci yoon ma dem bi ma dellu si waatee ci dëkk bi ma wax sama njaatige li ma rencontré ma ne ko bés boobu est-ce que amul gaynaako bu fi dugg parce que nee na fi la jëm si woon ak benn nag mu ne ma gay àll bii ak ni mu toll benn gaynaako ak benn nag mu ne mu ne ma yow li nga dajal du nit de mun ma bés boobu boucher bi rek moo fi dugg te nag bi mu fi indi daf ko teg ci tricycle mooy moto ñetti roues yi je laisse les gens deviner mais xam naa ni li ma dajeel keroog leneen la fa laa yam bi ko ñaareel ma rencontré ko pour wax la man kenn masuma sponsorisé ku dul barke Cheikh Omar ak barke Cheikh El Hadj Malick dama ñëw ba dëkk bi ñuy wax Kédougou moo war a jàll jeexal xaaj tàkk bu ci ne ñaanuma dama koy xalaat rek dama ko xalaat rek sama téléphone sonné ma jël muy sama benn jigéen boo xam ni guinéen la mu ne ma foo nekk nii 3 jours maa ngi lay woo ma ne ko dama nekk ci àll bi sama téléphone dafa gëmm léegi laa ko chargé mu ne ma foo jëm ma ne ko dama nekk sur un voyage maa ngi war a jóge Kédougou jëm Mali Yembereng mun ma xaaral ma yokk la passe mais elle m'a envoyé plus de 500 000 ci place xaw ma ndax fi may waxee dégg nga ko ñaari yoon yooyu laa mus a rencontré problème ñettul te yàlla bu mu ñett jazakumullah na xeeran très bien am na fu ñu tegoon suñu baaraam defe naa yaa ngi ma laaj benn question ci taarixu voilà étape boobu lu tax
parce que bi mu jógee dingiraay di ravager penc yi di ñëw mu am loo xamante ni dafa metti mun naa la wax yenn sëriñ yi puisque seytaane yi ñi ngi jóg li sëñ Babacar Si daan wax naan seytaane day solu comme nit comprendre nga yor jëmmi nit ngeen añandoo léegi reerandoo léegi wala defandoo nangam la léegi ñu commencé di seet ponkali sëriñ yi ba egsi ci benn sëriñ mu ni leen Cheikh Omar man du ma ko mës a songu du ma mës a combattre ak moom parce que li muy def ci diine la ko teg Cheikh Omar diiru jihaad bi yépp ak diiru doxam yépp masul def lu bëtt sharia masul tooñ nit masul dugg ci dëkk te yëgluwul loolu masul am su jubee dëkk day campé ba pare bind leetar masul bett benn dëkk dugg fa masul am même bu waree xeex ak yow dalay woo ci diine ba ci la guerre de Massina dinaa ci ñëw Cheikh Omar mu daldi gis ni sëriñ si def nañ benn coalition ni kii il n'est pas venu pour islamiser l'Afrique noire mais il est venu pour tidjaniser l'islam loolu moo indi coalition bi ñu dugal yenn sëriñ yi xam nga fi may waxee ba pare Faidherbe ba luy Faidherbe ku bañoon Cheikh Omar Foutiyou la est-ce que xam nga Faidherbe a été gouverneur du Sénégal 2 fois xam nga 2e fois bi lu ko indi dégg ni Cheikh Omar Foutiyou taal na jihaatam dégg ni taal na jihaatam looloo ko delloosi pour def ko face Faidherbe ba ku bañoon Cheikh Omar la parce que lim ko mënul woon a tolérer mooy fan la Cheikh Omar jaar ba teg loxo le fort de Médine le fort de Médine mu ngi ci en terre malienne Cheikh Omar nangu na ko ci loxo tubaab yi de avril 1857 jusqu'au 18 juillet 1857 boo demee ba teg sa tànk ci montagne boobu nga xool ni mu bindoo nga xool ñu wax la fii tubaab yi avec arsenal bi leen yàlla may tous leurs armements dalante nañ ak Cheikh Omar Foutiyou fii mu tenir leen en échec nangu fort bi de avril 1857 jusqu'au 18 juillet avril mai juin juillet presque 4 mois mu yilif fort bi désarmé leen complètement armes lourdes yi mu génne ko munitions yi lépp Cheikh Omar dafa ŋàcc le fort de Médine martyr ya fa faatu boo demee ci xeer yi lañu gas pour suul leen Seydi Wilane martyr ya fa faatu ci xeer yi lañu gas pour suul leen moo tax ki tax nga tal ko talu ko ki tax nga tal ko talu ko te tey ku nekk ci kër gi ba tax nga yëkkati baat yu ñaaw di ko teg ci tariqa di ko teg ci foo xamante ni mag ñi fa la ñu jaar liggéey li ñu liggéey ba Sénégal yegg si fii c'est parce que seen naaju démb wa moo la ko may tey dinaa joxe benn anecdote nga baal ma de bala may dellu si ci pour eggalee wax ji